ah non du dëgg de billaay du dëgg mënut a nekk lii lañ ne 10 millions la lii wanag yi benn moo nekk nii beneen a ngi nii muy ñaar yi moom lañ ne 10 millions xool leen fi ñu ko teg gis ngeen fee la nit ñi di tuure ndox fi mu toll nii lii bi ñu ko fi tegee ba léegi kenn tijjiwu ko lii lañ naan 10 millions non loolu gars yi loolu mënut a nekk xool leen fi mu nekk ni mu mel ni mu saltee ay dem wanag ak lépp a ngi fi lépp. am na ku ma dégg ci internet bi léegi mu wax ne ciment ak fer kañ la seer ba àgg foofu lii du ciment du fer lii xottu conteneur la xottu conteneur moom lañ jël defar ko mënut a seer ba yegg foofu. gars yi patriotes yi lii dafa war a leer de dafa war a leer lii na leer gis ngeen fi mu nekk ni mu mel nii ay salteeg mbalit moo fi nekk ba fees dell ñu teg ko fi war koo tijji nit ñi di ci jëfandiku tijji wuñ ko xaar leen ma wan leen gis ngeen fi may jaar gis ngeen ko ci diggante bi fii la gars yi di mujjee di tuur ndox gis ngeen fii ni mu mel nga génnaat ni ñëw gis ngeen fii la ñuy tuur ndox te pourtant moom 10 millions lañ ko jëndee lañ wax ñëw teg ko fii bàyyi ko fi gis ngeen fii ni mu mel ndax tuur ndox guñ fiy tuur ndox léegi gars yi nañu waxante dëgg lii la ñuy facturer 10 millions non lii mënul nekk lii dafa war a leer